waaw salaamaaleykum man la Boy Sine doomu Parcelles dëkk Parcelles yoroo Parcelles juddoo Parcelles waaw màggee Parcelles nekk école di Rock Énergie dama am combat le 17 avril man ak R5 waaw di ci woo waa Parcelles bi yëpp. man am naa 10 combats 9 victoires benn défaite. waaw combat maa ngi koy waaj comme ni ma waaj yeneen combat yi rek waaw R5 moom mën naa ni ñàkk adversaire moo boole ak moom. mais du maa ngi moom ci yoonu làmb maa ngi moom nekkul maa ngi moom ci yoonu làmb quoi parce que adversaire yi mu wutal bëri na ñu daw waaw moom ñàkk adversaire moo boole ak moom te le 17 incha allah mi ngi wër ci site internet yi di wax rek làmb yi du wax làmb le 17 na ñëw fexe indi forme xam nga ñëw dëggal boppam mu duma ko daan ko loolu mooy làmb ji mais instant bii nii nekkul di wër ci site internet chaque jour di site internet koo ci woo mu wuy si la. dem liggéey moo gën quoi mu bàyyi wax ji bari na trop. waaw loolu lay wax moo mën na toog naan moo mën mais ba bu sifflé mu xam ni maa moom bokkuñu. non ñaareel laay indi lu mu indi fekk bu ma soñoon nag dañuy xeex 5 minutes doog a bëree quoi waaw bugguma sax jàppante ak moom dama bëgg ñu suul tànk yi xeex man ak moom lu metti mën na ko mën a moom bokkuñ maa ko gën a xoteeku fuuf maa ko ëpp doole maa ko dàq bëre maa ko ëpp safara làmb maa ko ëpp sañ-sañ fuuf te bu la disetee la koy xam incha allahu rabi bokkuñ sax man ak moom wax jee nekk nii muy telleku rek di wax mais bu jour ba mi ngi wax naan ay roi des arènes la ko waa jàmm gën yebee roi des arènes du ci man la koy jaarale na dem xooli feneen yoonam mais man du ma yoonam. bokkuñ man ak moom bokkuñu te duñ mës a bokku ñàkk adversaire moo booleeg moom ñàkk adversaire moo booleeg moom mu bafaal xam na li may wax mais man ak moom bokkuñ sax maa ko dàq xeex maa ko dàq bëre maa ko ëpp caay-caay fuuf bokkuñ sax te bu jour baal des incha allah la ci xam dara. avant tout fa laa waroon njëkkee sax di jaale suma xarit suma doomu ndey Ramdaan di ko jaale waa adduna rawatina waa Parcelles xam nga di ko jaale monde entier billaahi wallaahi métti na trop ñu ngi koy jaale adduna Ramdaan waaw. bu loolu weesoo maa ngi woo ñetti ñi ku ci mel ni Sall bu Lat Diop Pape Sall Goro Mbaxal maa ngi di woo Lat Diop Lat maa ngi lay woo ci combat bi directeur Lonase maa ngi lay woo ci combat bi nga jàpp ci na nga ci war a jàpp bu baax a baax di woo Doro Gueye maa ngi woo Doro Gueye bu baax PDG. borom xippil xool série Clara Doro maa lay woo ñëw nga jàpp ci combat bi doomu ndey ndooy maa lay woo di woo Xaarim Gajaga l'enfant série de Parcelles Assainies waa Parcelles dañ ko jàppale Xaarim Gajaga social rek lay dox instant bi nekkul dara te mu ngi jël alal di ko def ci nit ñi kon nañ jàppale Xaarim Gajaga mu jël maire bi nekkal ñu Parcelles jàppale ñu doomu ndey Amadou Ba Babacar Gueye waaw di woo waa Parcelles 1 ba 26 di woo waa Cambérène maa woo waa Parcelles di woo waa Cambérène di woo sama mafia bi di woo waa Interset ku ci mel ni ñoom Baboy Lako Moussa Ndiaye Djili Talla xam nga di leen di woo waa Parcelles bi yëpp ñëw jàppale ci combat di woo sama mafia bi ñoom xam nañ waaw di jiital tur bi su ma nee Mor Ñaaño rek ñi ci des xam nañ seen bopp xam nga di woo ñëpp ñëw jàpp ci combat bi di woo sama doomu ndey seeni Sonko ay ñoom Jean xam nga waaye Dream ñëpp almadi bi yëpp waaw di leen woo ñëw ci combat bi te xam ni combat bi du yomb jaar léegi di nuyu sama mbokku séeréer di wax ne o fogole séeréer mi Boy Sine maxey sim naanu gim naanu xoyaa nun fanu ga damtam na combat bi o fogole séeréer ref na nag mi Boy Sine fogole ref na Fatick Joal Diourbel Boof Ngalañ Caklem Sumnaan fogole ref na kobale fop maxey xoyaan fanu damtam na combat bi gon len Moustapha Gueye te naa R5 maxey xoya fogole fop waaw. waaw ci combat bi ñu jëm moom xam nañ ko le 17 du yomb du wax suma adversaire rek mu ñëw ñu neexal ko suul tànk yi xeex lu saf bugguma sax jàppante moom combat ba mu taxaw ba léegi takkuma sër contact lexam yu duuf yooyu noonu laa ko bugg a duma bu jugee ci man dina reewe leneen lu roi des arènes man roi des arènes bi muy wax du ci man lay jaar
na dem bu xooli mais man du ma yoonam nañu ñu suul tànk yi xeex lu metti billaahi wallaahi bu taxee pour ñu xeex ma taxaw bu taxee pour ñu xeex du ma laal ngembam na taxaw ñu xeex ba stade du taxaw ñu doog a jàppante te xam naa ne sax ñëwul xeex ak man maa ko dàq xeex maa ko dàq bëre R5 du ma sa morom te bu la disetee nga koy xam incha allah. maa ngi tàggoo xama di waat waa parcelle bi yëpp di waat waa parcelle di woo waa Cameroun di leen wax ne ñëw jàpp ci combat bi xama di woo suma mag Ndeye Ndiaye di ko wax ne yow moom ba nga jàppee ba tey bàyyi woo te incha allah rabbi di ngay reebe ci man dinaa la ko indil di nuyu famille bi yëpp di gërëm suma yaay di ñaan suma pap fu mu tëdd xama suñ borom jégal ko lépp di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax te xam ne ñu ngi koy ñaanal fu ñu toll ñu ngi koy ñaanal manqué nañ trop su ma am combat xama lu bëri la may conseillé mais di ko ñaanal suñ borom xaare ko àjjana yu kawe kawe di ñaanal Baye Doudou tamit Baye Doudou Diaw maa ngi koy ñaanal suñ borom xaare ko àjjana yu kawe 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 kawe. waaw Bantamba TV moom xama mosu Deuz moom ku ne xam ne ñoo mën ci télé yi waaw rawatina Bantamba TV di nuyu suñu père Begaay di ko nuyu baax a baax di gërëm tamit promoteur bi Mour Bafal xam nga jeune la xam nga comme ni ko Franc waxee rek bu ko neexoon dem xool leneen mais dafa jël xaalisam investir ko ci làmb li ko duggoo ci làmb xam nga yàlla na kawe njottam yàlla na ko suñu borom jàppale.